dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li mu wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan daañu ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabal TV tey la àllarba ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan yi baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppoo ak àllarba ñaar fukk ak ñaari fan yi mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett tolloog juróom-ñaar fukki fan yi noor xibaar yi ci wolof Sabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kane. li gën a fees ci xibaar yi kàddu yi Aliou Tine ci faat gi ñu def lenn ndaw lu doon feeñu ca Bignona jëf yi waruñu cee ñàkk tegi daan lenn ndaw lu ñu rey ak bal ci altine ji ñaar fukki fan yi mars ca Bignona ca wetu jaba ndaw ya doon feeñu ngir ñu bàyyi seen xarit ya ñu jàppoon ca xew-xew yëf yi amoon ci alxames ji ñu génn faat bakkan googu njiital Africa Jom Center mi ngi koy ñaawlu. coowal politique mbootaayu syndicat autonome yi ngi woote ak dal ci bataaxal bu ñu siiwal ci altine ji ñu génn yemoo ko ñaar fukki fan yi mars la mbootaay gi ëmb syndicat autonome yu Sénégal fesaloon seenu naqar ci yëngu-yëngu yi fi am ci fan yi mbootaay gi di CSA tiit na lool ci mbir mi nga xam ne mën naa am ay jeexital yu tiis ci liggéeykat yi rawatina ñi nekk di góorgóorlu jàng amul démb ci Sédhiou moo xam ca daara yu kawe ya yu digg doomu yàq yu suufe ya li ko waral dongo ya xëy suba teel dugg ci mboolem jànguwaay ya génne seen naataango yi waaye amal ñu toogaanu diisoo ngir xamle li waral lu ni mel lees njortu ne mooy waral selanglu gi mooy ne mbirum politique mi lëmbi réew mi di li sunu naataango yi seen web yi xamle mbokk yi kon lii mooy texañu xibaar yi bés ko textarñee xibaar yi daal di buur ñaanalante bu ngeen ne kii nit ko yéen ci yaatal gi Daam Jóob saa Tuuba ma fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal baax ci safak ngeen safoo seen xët yéen kaay wi njëkk ci yaatalu xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi ci rajo Jàmm FM ci notu guy jàmm ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca Mouhalim info kippang whatsapp gu canal info mbokk yi kon xibaar yi ni ki ñu ko waxe woon ci bopp bi dees koy doo rek lu soxal kàddu yi Aliou Tine ci faat gi ñu def lenn ndaw lu doon feeñu ca Bignona jëf yi waruñ cee ñàkk tegi daan ñu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall nu mu gën a yaatoo. lenn ndaw lañu rey ak bal ci altine ji ñaar fukki fani mars ca Bignona ca wetu jaba ca bay ndaw doon feeñu ngir ñu bàyyi seen xarit ya ñu jàppoon ca xew-xew yi fi amoon ci alxames ji nu génn faat bakkan googu njiital Africa Jom Center mi ngi koy ñaawlu muy jëf ju kenn mënula nangu jocc lenn ndaw lu yorul ngànnaay lu ñu faat ak ngànnaay ca Bignona bu nu sukkandikoo ci Aliou Tine àttekat bi dafa war a ubbi ci nu mu gën a gaawee ak lu ñu tu ci jëf ju ñaaw ji jëf yi warul la nekk lu ñuy bàyyi mu sedd dañoo war a dal ngir bañ a yokk fitna ji di li Aliou Tine di sàkku korka ba mi ñu dóor bal ci bopp daa faatu ca saasa ci kanamu ay xaritam yu ci mënul dara Fatou Gueye Fall ngi saabal. jaajëfal bu baax moom Fatou Gueye Fall coowal politique mbootaayu syndicat autonome yee ngi woote ak dal ñu teewlu ci Dame Bamba Dieng nu mu gën a yaatoo. ci bataaxal bu ñu siiwal ci altine ji nu génn yemoo ak ñaar fukki fan ci weeru mars mbootaay gi ëmb syndicat yu autonome yu Sénégal fesal nañu seenu naqar ci yëngu-yëngu yi fi amoon ci fan yi mbootaay gi di CSA tiit na lool ci mbir mi nga xam ne mën naa indi ay njeexital yu tiis ci liggéeykat yi rawatina ñi nekk ci góorgóorlu gi yëngu-yëngu yi am ci réew mi indi na ak toj alal toj daamar ay tëj ak i faat bakkan ci feeñukat yi
muy mbir mu CSA di ñaawlu ba fa ñaawlu yam jëmale ko nag ci ñëpp ñi nga xam ne ci ñëpp ñi ci laale rawatina way takk der yi ak teg loxo gu metti gi ñu nekkee. ngir indi saafara ci mbir mi mbootaay gi ëmb syndicat yu autonome yu Sénégal a ngi sàkku ci ñi seq mbir mi ñu ànd akuk dal te waxtaan ci dëgg ngir njariñu réew mi fii ñu toll mbootaay gi fii mu toll li mbootaay gi di def mooy woo ñi seq mbir mi ñu waxtaane ko te bañ a woo liggéeykat yi ci ak selenglu muy lu mën a jural askan wi ay jafe-jafe Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng di ko jaajëfal bu baax a baax kon dañuy wéy rek ba tey Yankhoba Diattara wax na ne Sonko day jëfandikoo caaxaane jafe-jafe nekkin wi ngir bañ a wuy ji yoon Serigne Bara Gueye mooy kii firi feccee kàddoom. lëkkalekat bu plateforme d'action pour la sauvegarde de la république nekk jëwriñ ji yor tàggat yaram Yankhoba Diattara àdduna ci xew-xewi politique bi jëm ci layoo Sonko ak Mame Mbaye Niang bi mu fàttali ne Sonko amul benn cër ci jigéen ci kàddoom ku dee sa yaay juraat ak ndaw ñi muy jëfandikoo ngir aaru dara yitteelu ko lu dul yoonam ci politique te yorin wu baax wi muy woote fu mu toll jàmm ji muy woote fépp ak yoon wi nga xam ne mosu koo wóolu du lenn lu dul naa fekk ci gëti Yankhoba Diattara Sonko dafay jëfandikoo ak di caaxaane jafe-jafe nekkinu askan wi ci àdduna bi ak Sénégal ngir bëgg rëcc ci yoonu réew mi mu bëgg a jiite te muy laaj naka la ak nit ku bëgg a jiite am réew mën a nekk ci jamono ju nekk di yàq deru keno yi waa kuréel gi di woo boroom kàddu yi te di sampi laaj ci taxawaayu jaxasekat nit kooku ak layokatam di sàkku ci kujje googu di woote yamale ci yoon ci ñëpp ndax dañoo bëgg teg Sonko ci kaw yoon ak ci kaw saa Sénégal yi ndax dafa nekk ku ñu dul laal ku mën a jëfandikoo te dara du ko ci fekk ay àqam te bañal ñeneen ñi seeni yos naka la ñuy doxale ci kujje gu ni mel bëgg a teg boppam ci kaw sart yi ci la neen kuréel gaa ngi fàttali njiitu Pastef li ci tërëlin yu gën a ndaw yu kàngam lu rëy lu mel ni moom lu ñu dukatu galak ak suuf warul la bañ a xam lu rëy li mu mën a may réew mu ne daf koo bëgg mooy mu dem wuju yoon ak teggin mu dem ci dal ni ko bépp fere di defee Sénégal réew mu mag la yu ay góor ki jigéen tabax ci ay at te kuréel gi moo ngi woote booloo ak jàppoo ci ginnaaw njiitu réew mi njiital lëkkaloo gi nga xam ne gis-gisam ak jëfam tax na Sénégal am tolluwaay bu ñu mësula am ci defar ak yokkute. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Bara doon firi fecce kàddu yooyu ba tey kon dañuy wéy rek génn gu Macky Sall jëm ci ñetteelu kay gi Thierno Alassane Sall di ñaaw njortu ci mbir mi ñu teewlu ci Abdou Lahad Mbaye nu mu gën a yaatoo. génn njiitu réewum Sénégal Macky Sall jëm ci ñetteelu kay gi ci yéene kay France bi di l'Express indil na Thierno Alassane Sall nekk ci kujje gi ak tiitaange muy ñaaw njortu bañ a ànd ak askan wi ci seen bëgg-bëgg mooy jëme réew mi ci safara moo xam ne lii ci xëtu Twitteram njiitu République des voleurs di tënk ni wane kayitu ndiisoog nday sarti réew mi du def lu dul xambu taal bi ci biir Sénégal gu bëri ay fitnay politique ba noppi jàmbur bi di seetlu ni Macky Sall mi ngi wéy di wàññi doole campeef yi ñàkk a ànd ak bëgg-bëgg askan wi nag dina jëme réew mi ci safara ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdou Lahad Mbaye ngir saabal. jaajëfal bu baax moom Serigne Abdou Lahad Mbaye bokk yi kon dañuy dikk yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal wàllum njàng mi Sédhiou moom njàng ma dane tàcc ñu teewlu ci Faysal Jaxate nu mu gën a yaatoo. kon mi ngoog jàng amul démb Sédhiou moo xam daara yu kawe ya yu digg doomu ya ak yu suufa ya li ko waral donga yaa xëy suba teel dugg ci mboolem jànguwaay yi génne seen nattango yi waaye amaluñu toogaanu diisoo ngir xamle lu waral lu ni mel lees njort ne moo waral seen salon bi mooy ni mbiru politique mi lëmbee réew mi di lu sunu nattango yi Seneweb bi xamle. daanaka sax seen sëriñu daara yi fare ci kësam sa leen jiitu ci géew bi ñoom ñiy sàkku ci ñu féexal bépp jàngalekat bu nu jàpp ci ndungu siin ginnaaw feeñu yu amoon fukk ak juróom-benn fanu mars bii wees dogal nanu ñaari fanu selenglu te tey dinañu xàllal géew bi seen mbokk kisam si seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal. jaajëf Serigne Faysal Jaxate bokk yi kon kàddoom yooyu mu buural xibaar yi di ko jaajëfal bu baax jaajëfal mboolem ñu jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna na Ngoy Jeng moo fari woon ci lotaabe gi Daam Jóob saa Tuuba mu fari woon ci xarale gi bokk yi kon yendoog jàmm nag des koy suuxat. Sabaltomb.com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam Sabaltomb.com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof